su ko defee Sénégal gii ñun ci lañu bokk, yéen ci ngeen bokk, kenn ëppale wu fi kenn. ñi fi nekk di wax ñëpp ñoo leen tane woon avant, ñun ñoo leen tane woon et c'est la vérité. li ñuy amee di ko bangee nit ñi yëpp du seen alal ju ñu liggéey, doon nañu ko ci ndey, doon nañu ko ci baay. ñun ñoo leen ko jox ba pare ñu bëgg ñu maate yéeg ci suñu kaw bopp. lànk leen, bu leen ko nangu. dëgg la nag ku nekk ci àdduna di nga yëngutu, waaye politicienne baaxul. élection yaa ngi jub si, balaa yàgg ci kàttanu suñu borom yàlla nañ ko fekkee ak jàmm. ku ciy wote ji solul ba jekk tuuroo sa parfum ndekki dem wote ji dem ñibbi sa kër. xam nga li wóor ba wóor mooy fi mu nekk nii koo ci woo jot ko instant bi, waaye bu ñu sànnee carte yi ba tisbaar jot koo ci woo ñun la numéro bi ngay woo amul. kooku bu la jaralee nga teqali kook say mbokk wala ngeen defante lu ñaaw, bu ngeen xëyantee ëllëg suba daje nu ngeen di def? jaru ko. kon nañu rafetal, nañu rafetal yal nañ ci yàlla xiir ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. maa ngi nuyu Habib Ndiaye bii, moom laay mujj a tudd ndax sama rakk la. moom ñoo bokk ndey ñoo bokk baay, ñu bokk turandoo isam. sëñ Habib lañ ko tuddee. waajuram Baye Alxaaji Abdullahi Ndiaye la tudd. ma xamoon ko bu baax a baax a baax, ak ni mu bokkee ak sama ñoom papa ca Jolof ca muy. yaayam mu ngi tudd taan Xafsa Ndiaye, nekkoon suñu ndey ju baax moom itam. ay jigéen yi mu am ñu ci bare bare sama kër yaay la ñu yaroo, boobu xale bu tuuti laa, ñu may tette di ma jàngal dox. kon fii mu nekk nii sama rakk la, bët yooyu laa koy xool. dafa baax rek di wax naan Habib suñu sëriñ ak suñu nangam ak i nangam, ëppale wu ma ko dara. Habib ñu ngi lay nuyu bu baax, di la ziyaara, di la ndokkeel itam ci bés bi. wax dëgg yàlla jamono ñu gisantee maag yow wala ma gis la fii wala fu ñu mën a daje, la nga may fàttali dafay bari lool ndeysaan, te lépp di lu rafet. yàlla na yàgg ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. mbokk yi, kon ñu bàyyi xel yooyu ma wax léegi, moo di ci suñu Sénégal gi ñu nekk coow li bari na ci réew mi, lu waay wax waay weddi ko. waaraatekat yi bari nañu ba mel na macha allah, waaye daal li ma mën a xam ba xam ko moo di lépp lu ci waay di wax di nga ko nettaliwaat sa kanamu borom. dara jarul jaay sa ngor ba tax nga falsifié aaya suñu borom yi wala xadiisu yonent bi alayhi salaatu wasalaam ngir ay intérêt. billaay ku ko ci def di nga ko rëccu. beneen bi ci des mooy réew mi léegi rey yi bare na, ñaaw na. mois de mars bi passé ak li fi xewoon ñaata nit la ñu wax ni ñoo ci dee? 8 personnes xaw ma. fu ñu mujj? dégg ngeen kenn waxati ci dara? ak ña ko jiitu woon ak ña leen jiitu woon. nii rek lay demee, buñ ci paree rek pare nañ ci ni waaw justice dina def yoonam, justice dina def liggéeyam. wa ala kulli xaal, est-ce que mi ngi def liggéeyam moom justice wala déet? wal waznu yawma idin al xaq, wal waznu yawma idin al xaq. fa man thaqulat mawazinuhu fa ulaika humul muflixuun wa man xaffat mawazinuhu fa ulaika humul xaasiruun.